Mbàkke ngir ziar la gannaaw bi nga xam ne ñi nga doon jëmbat garab te mu méngoog ndigal gi nga joxe woon soññi ci taalibe bi bu baax a baax pour ñu am ci taxawaay gu mat sëkk ñu woon sénégalais nag ay fan a ngi nii ci samedi gu njëkk ci weer wu ne ñu génn bokk setal sunu réew. Ministre yi di ci génn directeur généraux yi di ci génn premier ministre di ci génn man mi président de la république ma ciy génn di bokk liggéey gi ak sénégalais yëpp waaye bii yoon nga xamante ne nawet ñëw na dañu ko jagleel gannaaw gu ñu seetalee démb ñu teg ci bés bi tey di bésu ñeenti fan ci weeru août muy bés boo xamante ni dañ ko jëmmaloo di ci saxal garab at gu ne ñu woon nag sénégalais yi ci fan yi di setal ñu boole ci tamit taxawaay googu ci jëmbat garab yi donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee ren gi ministère de l'environnement ak de la transition écologique dafa tànn Touba waaye ku xam lan moo tax ñu tànn Touba tamit dara du la ci bett ndax gannaaw bi nga santaane ñu am taxawaay boobu dafi am kuréel goo xamante ne taxawaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax muy Touba ci kanam ministre bi wax ne bu ñu waxtaanee ak ñoom fekk ñoom am nañu ñaar fekk junni juróom ñett ci ay garab yoo xamante ne ñu ngi pare pour ñu jëmbat leen waaye leneen li ci teggu tamit te ñu lay ci sant bu baax a baax ñaan yàlla tamit mu gën laa may wérugu yaram gën laa may gudd fan ndax bi ñu ñëwee fii nga barkeel benn ci garab ay taalibe yu bari dañ ko def seen yëfu bopp di joxe addi garab ba tax na li waa Touba kanam ci am jotoon am ci ay garab te ñu joxe lim gi sànq dafa gën a bari mu doon taxawaay goo xam nag apparemment un petit problème technique et nous retournons à Touba avec le. kon ndigal gi nga joxe woon méngoog nag li nga xamante ne moom la gouvernement bi di def ñu boole àndoo ci sénégalais yëpp xooluñu ci ñi bokk ci tarixe gi wala ci tarixe gële xooluñu ci ñi bokk ci kuréel gi wala ñi bokk kuréel gële muy pouvoir muy opposition Sénégal lañ woote nañ ci jëmbat ay garab saxal ko ngir defar suñu réew xëy na nag donte xaw na gàtt ministère de l'environnement am na lu mot ci 5 millions ci pépinière ci ay garab yoo xam ne seddale nañ ko te at yii di ñëw bu soobee yàlla bëgg nañoo dem ba li mat 10 millions ci ay pépinière ci biir Sénégal yépp kuréel yi mel ne Touba ci kanam nag ci sa ndigal dañ koy joxe exemple ci yeneen gox-goxaan yépp te dinañ ci gën a waxtaan ak ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales ci ñu fexe ba commune bu nekk ci ni ko Touba ci kanam defee fii lëkkaloog ci mairie Touba ci sa ndigal feneen tamit ñu fexe ba commune yépp am pépinière boo xam ne dina toll noonu wala mu ëpp ko waaye ñu fexe ba commune bu nekk ci buñ ca dee dem fekk ne yow waajaloon nga bés bi ni ko waa Touba ci kanam waajale ndax day tax rek li ministère de l'environnement di def bu ko citoyen yépp sénégalais yi feeloo ci loolu dinañ am lu ñu bëgg te joxoñ gi nga ci joxoñ digale ko njëriñ rek a ci nekk ndax ci njëriñ rek ngeen ñu ciy woo kon ci cant gi ñu lay sant noonu la ñuy sante ñëpp ñi nga xamante ne wuyu nañu ci woote gi ak fépp fu ñu mën di nekk te lii ñu dooraat ndax mos na fi am ci weer wu ne sénégalais yëpp bokk jógandoo xam ne réew mi ñoo ko bokk ni ci président de la république amee responsabilité ci liy defar noonu la citoyen bu ci nekk ci foo féete ak ci foo nekk noonu nga ci amee responsabilité pour defar te xam nañu ne ci loolu ngeen ni ñuy ñaax ñu leen gën a yaakaar ci sénégalais yi gën leen déggal
ndax woote moom yàgg ngeen ko def wane yoon bi yàgg ngeen ko def te xam naan Sénégalais yi déggal nañu leen moo tax lu ngeen ñu ci gunge rek ñu leen di gën a tàllal loxo ngeen ñu gën ñu gungewaat loolu moo tax ba li ñu sumb rek dinañ ñëw ci yéen kilifa diine yi gën leen ko leeralal ba ngeen xam fu ñu bëgg a dem ndax bu ko defee suñu kàddu néew na fu mu egg lool waaye yéen fu ngeen wootee ñu déglu leen xëy na dina fekk projet bu ñu tey nii Sénégalais yi gën cee jàpp ndax njëriñ rek lañ ci am yaakaar ci réew mi kon sant nañ bu baax a baax di wax na tamit jublu nañu ci xew mu mag muy magal bi soobee yàlla dem rek premier ministre mu ngi woon sama kër ba daanaka minuit di waaji jot te liñ doon waxtaanee yëpp magal gi la mooy naka la ñuy fexe ba ministère yi nga xamante ne gën nañ leen soxla ñu gën a baral seen taxawaay ci liy defar lépp ñu mën a booloo def réunion ci njiital premier ministre ba ci fànn yëpp muy ci wàllu paj mi muy ci wàllu ndox mi muy ci wàllu sécurité muy ci wàllu leneen ak leneen ministère yi mu gën a intéressé ñu toog waxtaane ci benn bés ñëw seet si kilifa yi bokk ak ñoom waxtaan xool li war ñu bu ko defee ñu arrêté solution yi nga xamante ne day ñëw ne gouvernement bi day xëy na ren gi xaw na gàtt sax te niñ ko waajale lii mooy taxawaayam te taxawaay bi yëpp mooy képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci bés bu mag bii nga xamante ne sëñ Touba rek ko moom ñu mën a def seen magal ci nu mu gën a àndee afiya ak ci nu mu gën a àndee ci jàmm ak ci mucc bu ko defee yeneen at yii di ñëw dina fekk ñu gën a mën a waaj ba problème yi am gën a neew lool lool ndax farata la ci ñun taxawaay boobu ñu am ko pour gën a ñongalal gën a yombalal nit ñi seen ñëw bi fii ci bés bu mag boobu ndax liñ ci def rek xeeb nañu ko te dinañ ci góorgóorlu lépp suñu kéemtalaay kattan ba fi Sénégalais di jóge biir réew ak bitim réew ñëw ci bés bi bu ñëwee mu gis ne que lii ko état warlu ci garantiral ko mu jaamoo yàlla nu mu ko tànnee mu matal ko incha allah rabbi kon lii laa bëggoon rek yëkkati ci kàddu Mbàkke di la sant bu baax ci dalal beeg tawfeex bi nga xamante ne biñ duggee Touba ba tey yëg nañu ne que waajal nañu ko te moom lañu gis ci lépp salaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi allazi Mbàkke ngir ziar la gannaaw bi nga xam ne ñi nga doon jëmbat garab te mu méngoog ndigal gi nga joxe woon soññi ci taalibe bi baax a baax pour ñu am ci taxawaay gu mat sëkk ñu woon Sénégalais yi nag ay fan a ngi nii ci samedi gu njëkk ci weer wu ne ñu génn bokk setal sunu réew ministre yi di ci génn directeur généraux yi di ci génn premier ministre di ci génn man mi président de la république ma ciy génn di bokk liggéey gi ak sénégalais yëpp waaye bii yoon nga xamante ne nawet ñëw na dañu ko jagleel gannaaw gu ñu seetalee démb ñu teg ci bés bi tey di bésu ñeenti fan ci weeru août muy bés boo xamante ni dañ ko jëmmaloo ngir di ci saxal garab at gu ne ñu woon nag sénégalais yi ci fan yi di setal ñu boole ci tamit taxawaay googu ci jëmbat garab yi donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee